assalaamu alaykum sama gars yi c'est Om Sow TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax su dee gën nga si seen bi wala ngay doog a tomb si vidéo bi abonné te nga bës clef notification bi ndax ngay mën di recevoir ay yeneen astuce yu xamante ne si ne daan ko dugal si seen bi te lu lay amal njëriñ lay doon bi daa iPhone nga yor dan lay indil tey lu tolloog 3 astuce yu am am solo. Assis bi jëkk day dem suñu machine calcul nu wan la par exemple da ngay calculer ni nga jum ngay calculer ni nga jum ba pare nga bëggo évancer ndo lepp li nga jum do nga bëgg évancer cliquer sa loxo ci kaw fi ni gis nga bo tege sa loxo ni ci chiffre bi nga jum rek automatiquement day dati supprimer wu bo xolé nga def ni par exemple ñu def ni ñu bëgg évancer ni rek nga def da ngay glisser sa loxo rek bu ko défé nga glisser sa loxo ni ci kaw rek lépp day daati supprimer wu ba jeex quoi gis nga boo cliquer nii ak loo mën a juum boo cliquer nii sa loxo si kaw nga glisser nii rek gis nga nga cliquer nii pouce automatiquement day daati supprimer wu ba jeex quoi voilà yaakaar naa loolu moo nekk suñu premier assist. Suñu deuxième assist moo nekk lan boo bëggee déplacer sa icône application yi nii sa application yi ni nga bëgg a déplacer loolu très facile da ngay appuyer si benn application téye boo si defee appelo ba mu ñëw nga xëcc ni bu ko nekk boo bëggee sélectionner ne da ngay bës toon ñu termine ko wan la boo si téye ni appelo rek ba mu ñëw da ngay xëcc ni quoi boo xëccee boo bëggee sélectionner rek mën ngaa sélectionner si kawam day daate ñëw quoi gis nga boo bëggee sélectionner rek defee ni appelo boo bëgg a sélectionner rek da ngay daati sélectionner mu daati ñëw si moom quoi n'est ce pas di nga comprendre boo si defee appelo nii ba mu ñëw da ngay xëcc nii boo bëgg a sélectionner si kawam rek yaa sélectionner gis nga maanaam lii mu gën a très facile quoi nga boole application yëpp fenn loolu moo gën a utile noo ko moo gën a comprendre tamit voilà loolu moo nekk suñu deuxième astuce voilà dañuy ñëw rek suñu troisième astuce tamit ba tey bu la photo nit photo yi bëri mu ne la nga envoyé ko envoyé bi gën a yomb gën a facile gën a pratique lan lay woon pour boo koy sélectionner photo yi di ko envoyé pour chercher galerie boo duggee ni sa galerie nga bëgg a sélectionner photo yëpp envoyé ko loolu très facile mbir photo yi parfois day bëri léegi da ngay def appelon si benn photo cliquer si nga xëcc nii ba photo yëpp ñëw bu ko defee gis nga photo yëpp bu ñëwee lu la neex mën ngaa sélectionner yëpp gis nga boo si téye rek te téyewul di nga mën a xëcc écran bi nii yaa ngi gis ngay xëcc écran bi noonu photo boo bëgg kii nga sélectionner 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 yaa ngi gis voilà ba photo yëpp jeex quoi te téyewul di nga mën a manipuler écran bi te téyewul di nga mën di sélectionner ndoo photo yëpp boo si bëgg sélectionner rek di nga ko mën a sélectionner pour envoyer ko voilà j' espère que na gars yi assist bi leer na di la wax rek gan nga si seen bi dan lay invité rek nga abonné te nga bës clef notification bi ndax ngay mën di recevoir sun ay yeneeni vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.